Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalif général des Baye Fall dafa yabal Sëriñ Assane Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye bu góor boole koog ndaw li ñuy wax Madické Badiane njaal moom lay jox sëñ njaal moomu la ñuy jox Sëriñ Modou Ngom ca bu njëkk ba it Sëriñ Mor Ba moo ko wax sëriñ bi moom mii la woo mu woo sëriñ bi mu ne nañ ko ca demal. Sëriñ Modou Mbenda Fall. Sëriñ Modou Mbenda Fall. xalifa maam Cheikh Rafal. nga xam ni Sëriñ Ablaye kenn du ko tudd. nga xam ni Sëriñ Ablaye Yaqin kenn du ko tudd te tuddoo si Ablaye yaa tuddoo maam Cheikh Rafal. moo doonoon buntam. kooku bu yablee. nee bu kooku yablee. jotaay bi jotaayama. mu ne ko ba demee ndax soxna Saybata ku ko yëgal. ndax soxna Saybata moo ko yëgal. te ba nu koy denc. mu yónnee. ay doomam. tey jii mu yónnee waat. ay doomam. ñu ñëw. indi seenum njaal. yabal sëriñ Assane Fall. mu Cheikh Fall Baye bu góor. mu Sëriñ Modou Moustapha. moom maam Cheikh Rafal. waa kër Soxna Maguette Aydara. ñaari xaadim yi. di sëti Soxna Maguette. kii di sëtu Maam Mor Jaara. kii di sëtu sëñ Massamba Mbacké. waaye bi mu leen bëggee tudd. dañu ma suñu kilifa la ak doomi Soxna Bintu Mbacké. mu Sëriñ Massamba. waaye bi mu leen bëggee tudd. dañu ma suñu kilifa. dañu ko seen kilifa. di sunu nijaay. di seen nijaay. di Sëriñ Cheikh Atta. xalifam Soxna Maguette. mi ngi ñëw. nan ko xaar. ñoom ci biiram la dugg. soxna Tikam Ndiaye. waa Yaqin ca kanam. ñooy jaale. ñoo la jox enveloppe. ñoo joxe enveloppe bi. Modou Ngom. Sëriñ Modou Ngom Baye Issa. ak délégué de quartier. Ibrahima Gueye. ñoo def ànd ak une forte délégation ñëw. waa kër Sëriñ Massamba Mbacké. seenum njaal. ci loxol Sëriñ Modou Mbaye Samb la ne. sëriñ bi li mu yónnee. Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalif général des Baye Fall dafa yabal Sëriñ Assane Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye bu góor boole koog ndaw li ñuy wax Madické Badiane njaal moomu la ñuy jox Sëriñ Modou Ngom ca bu njëkk ba it Sëriñ Mor Ba moo ko wax sëriñ bi moom mii la woo mu woo sëriñ bi mu ne nañ ko ca demal. Sëriñ Fallou Fall moom Cheikhouna moom Sëriñ Cheikhouna ak Mouhamadul Yeddaali ñoo ñëwoon ci barab bi. ba nu ñëwee ñu fekk fa Sëriñ Modou Ngom ak njaboot gi yëpp ñu ne lu bàyyi ko ci sëñ Ablaye Yaqin. bu ca Cheikh Fall yeblee moo koy jullee ñu woo ko ne ko yaa koy jullee mu woowaat ilimaan Imam Issa Dieng ni ko taxaweel ma ko ba ñu duggee ci biir tëjug ñaan nga ndawi sëñ bee ko def di doomam ba ñu génnee ci biti di jàpp bis bi ndawi sëñ bee ko def sëñ bee dem na gis nañ ko biig gis nañu sëriñ bi biig ñaanal na soxna si sëriñ Assane Fall mi ma fa demal ma fa ca njaboot gi yëpp gu góor ga ak gu jigéen ga xamal leen di leen Sëriñ Ablaye Yaqin lépp lu mu am Cheikh Rafal la ko jox ci njabootam ñëppam ba ci soxna Salma bi Sëriñ Ablaye Fall Ndar yoroon na ko soxna Fatim Gueye Sëriñ Moustapha Fall yoroon na ko te loolu lépp meññu Sëriñ Ablaye Yaqin la Sëriñ Ablaye Yaqin sëriñ bi yëg na lool wax na ni 1912 kër gi Sëriñ Saliou ganee jamono 1912 la ko
1912 la ko sëriñ Ablaye Yaqin tabaxal ci ndigalal Cheikh Ibra Fall ci ndigalal Mame Cheikh Ibra Fall sëriñ Modou Aminta koy yeesal ñoom ñëpp ñu bokk ca ne moom mii koy jottali fekk na ko fondement ba ay raay saxaar la ca àllarba jooja mooy kër gii ci Njaaréem fa la sëriñ Saliou gane jamono yaayam dëkkoon fa wasalaamualeykum wa rahmatullah waaw ci biir bi ñu jël kaddu gi sëriñ Modou ne ci biir bi ñu jël kaddu gi saabay Ndakaaru yi agsi nañu na ma ko waxee woon na mu ko waxee woon ak sëñ Daouda Bey ak sëñ Cheikh Thiam ne sëriñ Daouda Bey sëriñ Cheikh Thiam sëriñ Cheikh Abdou Bey ànd ak sëriñ ànd ak sëñ Omar Niang mu soxna Uba fekk na fi soxna Saybata ak soxna Salma ne ñoom barki dem ba léegi ñoo ngi fi ndax soxna si kat nit ñu bari dañuy jàpp ni ci biir fi Sëriñ Ablaye nekk lan ko def waaye ñu leeral nit ñi ne leen Sëriñ Ablaye leen boot ñoom ñëpp ca ginnaawam lanu defoon ay barab ñoom ñi fi desoon di njabootu Cheikh Ablaye Yaqin ba soxna Uba demee ñuy juróom benn ñoom ñëpp ñu seet ko ni kon fii nan ko barkeeloo soxna Salman ci boppam moom moo ko wax Serigne Modou mi soxna Saybata ni ci ndijoor ñett soxna Saybata ni ci ndijoor ñett ci càmmoñ ñett soxna Salman ni ko moom Serigne Modou ca soxna Uba rek yàlla dogal ma fekke ko bi mu koy seedaloo jàppoon na ni moom mën na koo wute mu ne ko ca soxna Uba foofa lañ ko def waaye bi ñu ko fay defit ñëpp xam nañ ni du soxna Saybata ni woon nan ko yóbbu Bakhaya da leen di gënal ndax fu mu wax rek moo gën ci ñun waaye mu ne foofa la mën naa ne mottalil ko yéeneem kon ñoo ngi ñaanal soxna Saybata mat na njiit mat na lépp taxawu na njabootam yónnee na fiw nag ñaar fukki junni ñaari saakoy ceeb defar na bis bi yal na ko yàlla fay loolu dama ko bëggoon a bàyyi loolu da ko bëggoon a bàyyi ak Baye Dieng Diop ndax lu fi waay def moom la ko defal te moom mooy kilifal famille bi waaye loolu dañ ko waxaat te mënu koo bañ a wax moo tax mu yëkkati ko léegi joxal sëñ bi kàddu kon ñu jox sëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yeesal sun pas-pas di Serigne Touba jaarale ko Cheikh Ibra Fall ñu ñëw fi ci turu xalif général de Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbend mboole maag bu ndikkee Baye Fall ñu fekk fi sun maam ju tedd ji di ko jaale sun maam ji fi jógee dem Firdawsi di ñaan ci yàlla na ko yàlla defal ay njëndi Firdawsi ak jullit yëpp di santaat yàlla bu baax a baax fii ñu teew ndax day am barab boo xam ne ku yàlla dimbule ba nga teew fa sa xel war maa dal muy barab bi ñu yónni suñuy kilifa yónni ñu ñëw teewal ko fi teewal gi nag dañ cee sant yàlla ndax ku am ngërëmul yàlla ak ku am njéggalul yàlla ku teew ci yëfam yàlla jéggal la kon ñi ngi santaat bu baax di wax ne nañ ci bàyyi xel ci lu mel nii di wax ne sëñ bi doon wax léegi wax ji rafet na bu baax a baax ñu ngi sant bu baax Baye Fall di la sant bu baax di wax ne sëñ bi dégg nañ ko ci kàddu yi waaye ku ñëpp àndal amul ki gënal nit ñi ki gënal yàlla ci nit ñi ngi Seydina Muhammad ñëpp àndu ñoo moom waaye yàlla daa tànn li ko gënal boole ko nii la ñëpp mel na kon sëñ bi li nga waxoon ci sunu maam ju tedd yi nga doon wax
bi mu àndee ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra dañoo tànn li gën boole ko moom waaye ku ñëpp àndal amul ndax ki gën ci nit ñi ñëpp àndul ak moom waaye yàlla daa seet li ko gënal boole ko moom kon nan santaat yàlla ku yàlla dimbali nag ba boole la ci ngëneelul yàlla na sa xel dal te fii ñu toll nag wax ak nit ñi jot na ku yar doom na nga ko yar ca la njeer woon ndox soo ko deful bu ëllëgee nu mel yow te ñii fi toog di wax ku ci ne waajur yi dalaa fagoon wommat la yóbbu la ci lim ne waaye nag soo ko deful sa njaboot bu ëllëgee si biir ñu gis borom yi wërsëg topp ko te borom yi wërsëg yi ñuy topp am na ci ñoo xam ne li leen tax a jóg yàq lislaam képp leen tax a jóg te yor lu bari loo xam ne dañuy seet fa lislaam dëggoo fa lislaam amee doole ñu dugg foofa pour bëgg ko tasaare loolu nag nun nan am fula ju toll ni nit ñi yare woon rawatina yéen ñi ñu jiitu ci mag ngeen ñu ñoddi njaboot gi yar leen nàmpatal leen te ñetti yii kat yàlla kum bind baale noonu ak moom nit ki su amul lu ne gàññi doomam am ko su ko sa doom amul sëb sëb am ngeen fi ñu ngeen xamoon ñoo xam ne mënuñoo amul añ baab reer baa ndékki te tey dara jeexul kon li am solo nag te nit am ko te ku ko am jàll tey jàll ëllëg muy Serigne Touba nan fexe ba Serigne Touba mi nu am nu téyeel ko suñu bopp bu baax a baax. nuyoo bi nag ak ziar bi dañ ciy jiitaleel fadilatu Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général des Mourides di ñaan yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér teg ci Serigne Amdi Modou Mbend Fall xalif général des Baye Fall li dal Serigne bi yàlla na ko dal muy yàgg feeg wér di nuyu bu baax kii nga xam ni mooy xalifa Cheikh Abdoulaye Al Yaqin muy soxna Saybata yàlla bàyyil nu ko fi nu ànd ak moom yàgg fi lool di nuyu bu baax ci biir saaba yi seeni doom nefi Serigne Mbay Ngom Rijal noo ngi lay nuyu te di la seedeel ni la li baax di baax baax bàyyi fi ku baax da koo gën ndax nun maag yow dañuy absenté waaye nag sa gannaaw nga bàyyi fi koo xamante ni boo dikkoon di ko defloo la muy def rek lay def loolu moo tax nga bàyyil nu fi Serigne Modou Ngom mii bu dee ci wàllu diine ji taxawaayam rafet lool waaye nag ci kër gi nag mu takku ci takkaay woo xamante ni kenn ci ñun ñi ku nekk seede nga loolu suñ diggante ak moom xanaa kay dadi bi ma tuddee Serigne Modou Ngom di ko séeréel géwriñam ju baax ji dama ko ni baax na waaye bàyyi ku baax da koo gën ndax it nag démb ne woo fi woon bërki démb nekk loo fi waaye wan na ne ni li muy def yëpp yow la ko doon defal waaye nag su taxawee taxawaay boobu kenn gisul lu dul daa takk kaalaam ci ndiggam ànd ak ñoom ba liggéey bi jeex kon su taxawee taxawaay boobu te fekku la fi ñu mën la ko seedeel du wàññi dara di nuyu nag bu baax Alaaji Papa Gueye mii nga xam ni barab bi daanaka mën naa ni ñeent fukki at amul loo xamante ni war na ko rek te defu ko fi kon ñu ngi lay sant bu baax ñu bokk Ndakaaru nag ci liggéey bu rëy bële nga xamante ni ci la Serigne Touba am ndam lool képp koo xamante ni bokk na nga yow moom diine ji soo sañoon ndam loolu nga am ko ñetti guddi Ndakaaru léegi lay fàttali Alaaji Sëñ Mbay Ngom di jàll lu mat ñetti junni guddi yu teg Serigne Touba jaar na fa mës a fàttali ko fenn pour ñaari guddi Ndakaaru barab boobee nag di 2 mètres carrés la ko yàlla fayee 65 000 mètres carrés di jumaay Masaalikul Jinaan di 22 milliards kon yàlla yaakaar naa ni bu dee fayit avance na Sëñ Tuubaa loo xamante ni keneen amu ko ci diine islam kon ñu sant bu baax ok ñu sant bu baax nag Serigne Baye Dieng ci biir mbokk gi ñu ngi lay sant bu baax Alaaji Papa Gueye damaa nekk ci téeméeri at yi ñu di ko màggal Serigne Mountakha jox nu 100 millions ni kat na ngeen ci ànd lu ci bu doyul ngeen wax ma dolli waaye moom boo ko gisee rek sa xel day dem ci Daaru Xudóos ndax bëgg gu mu bëgg Cheikh Gaynde Fatma kon maa ngi koy siyaare bu baax yaag sa rakk ju baax ji nga xamante ne muy Moustapha maa ngi koy siyaare bu baax a baax Alaaji Fallou Ndiaye seede dafa am solo lool te ku génn àddina lenn rek nga ko mën a deseel ñaanal ko ak seede ko kon ñii bàyyi ko Naafaar nga xam ni goro lañ ci kër gii yor seen rakk
àndandoo def délégation bi ñëwee daf ma ni déy na ma rek ni ma daal ñun suñu sañoon sax duñ jël kàddu ndax yow waaye day mel ni nag man mii maa ko tàggee ci télévision bi ma daaneelee faf ndekee junnatul li mën na sa moo sëriñ bi ni ma xanaa xamoon ni soxna Salma ba ma koy xam ak léegi lee mu ëpp juróom benn fukki at man Muntaxa ba ma koy xam ak léegi mu ëpp juróom benn fukki at waaye ca njàmbaar ga ak donn baayam te gis nga donn sa baay bala nga koo xam da ngay laaj jaan amul góor amul jigéen su mattee boo luggul amum néew kon nag maa ngi siyaare bu baax soxna Bintu mi toog te toogal fii soxna Saybata mi nga xamante ni tey mooy xalifa Cheikh Abdoulaye Al Yaqin mbokk yi dinañ wax ni dëj na ñett rek la jaale naa la jaxal naa la jàlle naa bu dee jàlle moom kenn ku ci wuutu Serigne Touba ëmbul moom nee na lu ngeen am ci àddina seen wërsëg waaye bu ñu leen tegee ci kuusu bàmmeel na foofu laay tàmbalee jëm ca kanam nee na nit yàlla yëpp Serigne Touba nee na fekk nañ ma ci julli juróom ak woor weeru koor ak sunu yonent bi waaye fi mu góor dëbul mooy taalibe ci buntu bàmmeel fa la ñëpp yem fa la tàmbalee jëm ci kanam say xanu ana malakay ni saa illaahi yàlla faa di fu ko nee na ñaari malaka yi lacc ci bàmmeel xam na seen sëriñ bii kon kooku bu demee ba jàlle moom amatul luñ ciy wax kuy saba yow Serigne Mbaye Ngom tooñ nganu bi nga nee Mouhamadou Abdoulahi rek loo ciy tegat moom mooy Abdoulahi jeex na te mboolem teraanga yi yàlla tere la yonent bi mooy subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa ba mu ko ne yaay Abdoulahi jeex na boobaak léegi nag yoon wi Abdou mu ne jaar na waaye moom Abdoulahi ñu tegal ko ci nag al yaqin loolu moom beneen mbir la kon nag ñu ngi jaar ci yow mboolem saaba yëpp ñu ngi leen di jaale ci sa tur ndax ñoom ñëpp yaa leen fi nekkal waaye di wax nag ni soxna ci këm yaag sa bokk yëpp ñi ngi jël njaalu mbooleem ndax bi ma sëriñ bi waxee nii ndax miin nga sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin ma ne teg mu ne ma mbaa xam nga ni lu mu am ci yoon wi ak njàmbaaram ak ko may ma ne mu ne ma mbaa xam nga ni pastéefam kenn dogu ko ci kooku day ki ma ko wax tey ji mooy xalif général des mourides ñëpp nañ ni yàlla na fi yàgg te wér kon aji tikam ñi ngi lay jaale yaag sa mbokk yëpp nag ak sa wëllëre yëpp ak sa xarit yi yëpp di xamal xarit yi ni la ku def la la war da ngay mucc ci li la wër yàlla jox la loo war nga jëm ak moom àjjana soo dul def nag la la war yàlla da lay baag li la wër jox la loo war lu la war mu dis gan nga jëm ak moom safaan ba kon kenn ku ne nga góorgóorlu ci def li ko war kon buñ demee ba bis bi toll fii soxna si nag yàlla daa dogal ma am ci moom ñaari wàccuwaay bi ci njëkk mooy noo bokk bàyyi benn nga bi ci des sama goro ndax bi ma sëñ Modou Ngom meññee dama lay may soxna bu ci soxna Salman jàppul woon kon du am ndax Aïssa Gueye benn xarit la amoon muy soxna Salman mii soxna Salman Aïssa Gueye soxna Salman waaye nag taxawaay bi mu taxaw moom soxna si ci dëkk bii di Thiès nag ten maa ñii ñu doon doomi Thiès amul kenn ci ñun ñi ku mu mas a woo yónni la gouvernance amul ku mu mas a woo yónni la mairie moom daal mi ngi ci li baayam am mu ànd koog magam yi jàpp njàmburam te dëj nag xanaa du ngeen xaar ma firil leen lan mooy dëj mag ñi bu ñu mës a am dëj dañuy dëj njaboot gi dañuy dëj njaboot gi ni kenn ku ne la nga war a def lii la loolu moo indi dëj kon kii dem tey boo nee xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla ngeen di jóge ci yàlla ngeen di dellu moom day buy dellu ci yàlla dana delluwaal dana yóbbaale judd bu rafet dana yóbbaale jëf ju rafet dana yóbbaale njàmbaar gu rafet billahi lazi la ilaha illa huwa ci jàkkay murit keroog ba ñu wootee liggéey bii di liggéeyu 2 tonnes 500 ñu di ko sóor añ te Serigne Saliou Touré gor si lu am waaye am ci Thiès rek mooma dañ ne teg ndeke mbir mi danoo bett te loola bett bu max la nga daanu soxna Salma mii moo tekki gànjaram jaaree ooram ak i lamam ni Serigne Saliou Touré mu ne ko Mbàkke mu ne ko nga tàmbali bon mbaa ngi yéen ba keroog mi liggéey bi jeex waaw bu defee loolu nag wax dëgg yàlla nu defee nag te àndoon ak moom ci loolu war nañ ko mën a seede di la xamal nag ni la bu fekkente ni ndono la bàyyi na fi ngor
bàyyi na fi ak jullit bu wér bàyyi na fi ak taalibe gu mat sëkk waaye waatal naa la ci suñu borom ni taxawaayu soxna Salma buñ ko doon tudd fi la ñuy yendu mbaa fi la ñuy faral ndax jëfam ju rafet ak njàmbaaram ak bëgg gi bëgg Serigne Touba te Serigne Touba kat woo na sëñ Massamba ba mu ñëw mu teg ko loxo mu ne ko Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko nu ngeen def ak man mu ne teeg mu ne ko Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko danaa daj àddina këpp kap danaa daj àddina këpp ku jógati ni man kon nag bu demee ba Serigne Touba daj àddina këpp wax nag ni yéen murid yi darajey saaba ngeen di dékkee ki moom ki amoon saaba yi kon nu muy def Sëñ Tuubaa moo ni wa jël jami am man taxaloo biya ka sax bi afdaril wara ya rabbiya yéen ñii nga xamante ni yéen a topp ci man darajey saaba ngeen di dekkee moom nag moo am Ababacar am Omar am Ousmane am Alioune rëdd bàq ya wëlbatiku taxaw ni sama buntu penku fi la penku tàmbalee sama buntu soowu fi la soowu tàmbalee bu bis biñ ci mbaa yéen waa Thiès ngeen xam ni amoon ngeen ma kon al yaqin ñun ñëpp ñu ngi ñaan yàlla tasu ci barke kon daal li nga xamante ni moom laay wax mooy borom kër bu baax it dana waral lu baax Ablaye nag jërëjëfati sa taxawaay rafet na ci barab bii yow ñaata yoon ñu bokk gàmmu gi daanaka mat na 40 ans bu amee rek ñu kii tey nag maa ngi lay seeral ni la booy dénkaane ci janj bi Modou Ngom da nga koy yëgal max xam li ci biir janj bi lu am solo lay doon kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax di la wax nag ni la aji tikkam sant nañ la bu baax a baax xaaroo ba tey Alhaji Papa Gueye dafa bëgg a jël kàddu bëgg a waxtaan ak ñi fi nekk ñëpp kon ñu may ko déglu ba kàddu yi nga xamante ni yéene na koo wax ñun ñëpp ñu maase déglu ko mu ni bi nga xamante ni musulu na seytaane moomu nga xamante ni lu mu dugg yàqu ko lu mu romb loola yàqu nee na bi nga koy muslu ànd kook ñun ñëpp nee na kattan gi nga xamante ni kenn rek a ko yor muy sunu borom te borom kattan gu ànd ak sañ-sañ war a dajeeg borom tooñ gu ànd ak télé bu yërmande tàbbiwul musiba am nee na bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag ñi ngi sant nag sunu maam xaadimu rasulullahi nee na kaddu gi daal mënoon naa ñàkk waaye comme gëj naa fi nag géej bi nag du sama coobare. nee na géej gi du sama coobare de. dafa am lu ma téye. nee dafa am rek lu ma téye. moo ma ëpp doole. te loola moo ma ëpp doole. moo ëpp doole ku dul man sax. nee na moo ëpp doole it ku dul man. moo yàlla. mooy sun borom. moo ma téye. nee na loola moo ma téye. danaa jox ay firnde. ne dinaa leen ci jox nag ay firnde. dañuy wax ne te mooy am. ne te firnde yooyu ma leen di wax it mooy moo am. waaw ndax képp koo xam ni ki wéet mooy ki nekkul ak yàlla. nee na képp ku wéet rek da ngaa nekkul ak yàlla. waaw boo nekkee yàlla dootoo wéet. nee na boo nekkee ak yàlla nag dootoo wéet. ndax ku am ngërëmul nit ñi. nee ku am ngërëmal nit ñi. nee moo wéetal ma. bu ma saa ñëw ci kër ga. ne bu ma saa ñëw ca kër ga. ci yàlla rek la ñuy wax. ne ci yàlla rek la ñuy wax ma ak moom. bu ko defee. ne bu ko defee. mu ne mbaa am nga xasaay nangam. mu ne ma mbaa am nga xasaay nangam. man xasaay yi du fi jeex. mu ne ko xasaay yi de du fi jeex. secret tam yàlla indi ko. nee na secret yi yàlla indi na ko. waaw ndax yàlla mooy yàlla. ndax yàlla nag mooy yàlla. ma am benn bis. ne ma am benn bis. bu ñëwee kër ga. bu ñëwee kër ga. man de am na lu ma gis. mu ni man de am na lu ma gis fii. waaye du nangoo wax. waaye du nangoo wax. bu ñëwaatee. ne bu ñëwaatee. ne am na lu ma gis fii. ne am na lu ma gis fii. ma ne ko soxna si. mu ne ko soxna si. fii yàlla rek moo fi nekk. fii yàlla rek a fi ne. loo fi gis waxal. loo fi gis waxal. waaw parce que ñun gis nañ fi lu nekk. ndax ñun gis nañ fi lu ne. mu ne ma Papa Gueye. mu ne ma Papa Gueye. sa kër gii. sa kër gii. ci laa gisee Serigne Touba. ci laa gisee Serigne Touba. mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. loolu li ko waral. ne loolu li ko waral. mooy nit ku baax. mooy nit ku baax. mooy gis Serigne Touba. mooy gis Serigne Touba de. dafa nekkoon ci yàlla. dafa nekkoon ci yàlla. ndax li ko waral. toujours foo ko fekk. ne toujours foo ko fekk. xasaayit. ne xasaayit.
alxuraan bu ñëwee ci kër ga bu ñëwee ci kër ga mooy suñu waxtaan ne loola mooy sunu waxtaan ak yàlla sunu borom loolu nag ne loolu nag ku nekk ci yow ku mu nekk ci yow man ngaa gis leneen sax nee na mën ngaa gis sax leneen bi ma ko waxee waxal ndax fii lu ne gis nañ ko fi. ne bi ma ko nee waxal ndax fii lu ne gis nañ ko fi. ca la commencé wax nag. ne ca la commencé wax nag. waaw ma ne ko fii. ma ne ko fii. man nag li ma gis yaakaar naa du ma ko wax. man nag man lii ma gis man du ma ko wax. waaye mën naa ci jox benn. waaye mën naa la cee jox benn secret rek. secret sëñ Ablaye Yaqin bii. ne secret Serigne Ablaye Yaqin bii. ca kër ga la ko gisee. ca kër ga moom soxna Salma la ko gisee. man mii am naa ci secret. nee na man mii am naa ci secret bi. loolu nag du man. ne loolu du man de. du moom. ne du moom de. yàlla la ne loolu yàlla la. yàlla rek yàlla. yàlla bi ko doon wax. ne yàlla mi ñu doon wax. dañ ko war a jaamu. dañ ko war a jaamu. moom rek la nag. ne moom rek la. mag ñi. ne mag ñi. ak lu ñu mën a am. ak lu ñu mën a am rek. maanaam jaamu yàlla ko. maanaam jaamu yàlla moo leen ko may. ndax yàlla mooy yàlla. ndax yàlla mooy yàlla. ba benn bis. ne ma am benn bis. moom. téere sëñ Soyibu. ne ci téere Serigne Soyibu bi. waaw mu ko doon jàng. ne mu ko doon jàng. mu koy jàng. ne mu koy jàng. ma ne ko yii de am na yu bëri yu manqué. ma ne ko yii de am na yu bëri yu manqué. ba ma wutal ko. jox ko yëpp. jox ko yëpp. mu am ko. mais mu am ko. ba ñu doon waxtaan. ne ñu doon waxtaan. ba ci Ibrahima Adab. mais ba ci Ibrahima Adab. waaw Ibnu Adab. ma ne ko kooku. ma ne ko kooku. li ko may. jaamu yàlla la. ci jaamu yàlla la. ndax da doon rëbb. benn bis. mu jàpp kooba. di ko lekk. bi mu koy lekk. benn ceeli ñëw. daal di këf ci lekk gi. këf ci lekk gi. daal di naaw. mu jël fasam. topp ceeli bi. ceeli bi daw tuuti. yéeg ci kaw montagne bi. di ko xool. muy xool ceeli bi. ceeli bi wàcc. am nit ku tëdd. ñu tekk loxo yi. ceeli bi jox ko mu lekk. mu daal di ñëw ci waa ji. mu ne yow lan moo la def lii. mu ne ko yow lan moo la def lii. mu ne kii daal agresseur ñoo ma def lii. mu ni man ay agresseur ñoo ma def lii. mu daal di koy tekki. mu daal koy tekki. ne bi mu ko tekkee. mu ne lii. yàlla la. man danaa bàyyi rëbb bi. man dinaa bàyyi rëbb. danaa jaamu ji yàlla. jaamu yàlla. ba yegg nag ci góor yàlla yi. am na loo xam ne sax. ne am na loo xamante ni. yow xam nga ko. ndax bàmmeel. buñ ci defee turam. kenn du la mbugal. benn bis nag. ne benn bis rek. mu dem jëndi tàndarma. bi mu jëndee tàndarma. ñëw ci këram. di ko lekk. yàlla rekki ko. yàlla wekk ko dindi lépp. waaw rekki ko dindi ko lépp. dindi lépp lu mu amoon. waaw mu jaaxle. ne mu jaaxle nag. ndeke tàndarma yi. dafa ëpp ñett. ki ko jaay. xamu ko moom xamu ko. yàlla xamal ko ni ko. dangaa lekk ñetti tàndarma. yoo xam ne moomuloo ko. moo tax nag gis nga ko. waaw xam ne yàlla rek kay yàlla. yàlla na ko. ne yàlla ni ko. ñu xamal ko ne ko da ngay dem ca fa nga jëloon ca marché ba. mu ni ko fa nga demoon ca marché ba. nga jëndaat tàndarma. fay ko ñetti tàndarma. ñëwaat. ne bi mu ñëwaatee nag. nekkaat ci yàlla. di jaamu yàlla. xam ni yàlla ba yàlla ñëwaat ci moom. waaye yàlla rek kay yàlla. ne liñ naan yàlla mooy yàlla. giñ naa ni yàlla mooy yàlla. leneen lu la waay mën a wax. ne leneen nag lu la waay mën a wax. juum na de. waaw ndax. moom la ñuy ñaan. te kenn du ko ñaanal. ku dul moom boo ko ñaanee da nga ko ñaanal. ku dul moom boo ko ñaanee da nga ko ñaanal ku mën a doon. ak maqaama mu mën a am. nag na ngeen jaamu yàlla. kon nan jaamu yàlla. yàlla dafa dogal soxna Tikam Ndiaye ak Serigne Naar Ndiaye am ay kaddu cant yuñ amoon yoo xamante ni ñu ngi koy tàmbalee ci xalifa Cheikh Abdoulaye Yaqin soxna Saybatul Hamdi. nee nañ koroog bi yàlla indee dogal bi bañ dem fa wax ko lañ ko wax sàkku ndigal ngir denc ko ci barabu baayam mooy fi soxna ubaane mu joxe ci ndigal ba mu xëyee mbooleem lu war a waaj bis bi yëpp soxna si da ko waaj yónnee fi xéewal yónnee fi ceeb ñu dem ba ca ngoon nga mu yónnee fi aw nag kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal te gën ko fee saxal te gën a nangu ab liggéeyam waaye soxna Tikam nee na ñoo ngi sant mbooleem ku askanoo ci njaw gay mooy képp ku bokk ak ñoom waajuru jigéen ñoo ngi lay sant di la gërëm bis bi nag daa xam ndax ki dem moo toll noonu muy soxna Salman moom
koroog bi mu tollee ci waajtaay allahu akbar allahu akbar laa ilaha illallah walilahi alhamdu baat yooyu la dëkkal ci làmmiñam ba bi yàlla di indi dogal bi kon ñëpp nañ rafet ci moom njort ndax yonent bi moo ni képp koo xam ni bi muy mujjee wax baat bi mu mujjee mooy laa ilaha illallah ak ruuxam dem rek moo tee mu dem àjjana kon ñun ñëpp nañ ci rafet njort kon daal ci gàttal ñoo ngi sant ñëpp ci jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñoo ngi leen di nuyu si turu soxna Saybata Aidara bint Muhammad Rasulullahi al-Mahdi Abdullahi al-Yaqin wal-Mubarak Seydil Xalamina Touré am na ko sama borom doole dëgëral bu baax bàyyi ko suñu kanam waaye defal ko rakkam ju tedd ji di soxna bintu Soxra Aidara am na ko sama borom doole sàmm te dëgëral ko daanaka kàddu yëpp matoon na jaar suñu waajur suñu mbéy boobu di jaar di doom si sunu maam Seydina Ababacar Ngom radiyallahu anhu dama saa borom doon di leeral soxna si nag di jaal mboolem njabootu soxna Salman rakkam bi tëdd lu ko dalee sëñ Tikam soxna Tikam Ndiaye ba si sëñ Baye Dieng ak seen i bopp yëpp ñu leen di jaal di fi bàyyi ko bu nekkoon nee na xaritam nekkoon soppeem nekkoon lépp soxna Salman mos sa jàppee soxna Saybata doomu bàyyi waaye da ko defal comme waajur mu tedd la moom it mosu ko jàppee rak bëtu bàyyam ba moom la koy xoolee te mbooleem njabootu ku tedd kii yëpp li Mouhamadou Abdoulahi Yaqin wax ni samay doom seen cosaan du àdduna waaye nee na seen cosaan keppaaru yàlla la te keppaaru yàlla mooy aljana kon nañ sa mën a jànge mooy njabootam yëpp nee na aljana lañ bàyyi ko woon soxna Maguette Abdou Aidara radiyallahu anha wax na ni waajuru mu tedd wi aljana la ko gisee daal di langaamu si ay yéreem bi mu langaamoo si ay yéreem mu indi ko àdduna far ko def muy ab taawa kon ñoom seen cosaan mooy keppaar yàlla di aljana xanaa sama borom doon di leeram bu baax te tan si barkeem waa kër Mouhamadou Abdoulahi Yaqin ñàkk nañ lu rëy ñàkk nañ lu mag ndax soxna Salman daa ne woon borom hikmatu bu mat borom xel mu rafet mu yaatu lool doo ñëw mukk siyaar ko ba dem te dénku la faaw mu dénk la te dénkaaneem kat mën nga see jariñu sa jirub dund mën nga see jariñu àdduna jariñu si àllaaxira moom soxna Salman loolu bokk na si may yi nga xam ni sa borom defaloon na ko waaye loolu lépp nag sa kañ ko tuddee te sëñ Mbay moom wax ko sànq muy Salman al Farisi ne woon saaba bu mag nga xam ni sax du arab Salman al Farisi du arab mi ngi bàyyi ko woon Perse bu ñu nee Perse tey mooy actuel Iran kon Salman al Farisi iranien la woon diine bu nekk dugg na si ba dugg na si loolu ñuy wax christianisme bi mu duggee nag ba doon nasaraan labbe yi mu daan toogal moom Salman al Farisi doon nañ ko xabaar ni ko mujjug jamono am na yonent boo xam ni dina feeñ arab lay doon tudd Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kooku de am na ñetti mandarga yoo xam ni danañ ko xam si moom ba sa njëkk dañuy wax labbe yi dañ ko wax ni ko kooku de du lekk sarax ñaareel bi hëddiya lay nangu ñetteel bi si diggante ñaari mbagg yi am na fa ab tampon mu daal di xeeñtu loolu daal di ñëw Madinatul Munawwara boo fekk jàppoon nañ ko biñ ko jàppee nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam si boppam moo ko jot biñ ko jotee toolu ñeenti téeméeri tàndarma ak 40 onces or moom la ko jote daal koy dugal nag mu bokk si njabootam moo tax wax na ni Salman min ahli bayti
nee na Salman si njabootam la bokk kon kooku la duppee soxna Salman Aydara góor la woon kooku soxna Saybata mii tamit ki ñu ko duppee góor la muy Saybatal Hamdi di Abdul Muttalib nga xam ne ñoom ñaar kenn amu si leer kenn bàyyi si doom bu nekk kéemaan gu rëy waaye la mu waxoon ni duma fi bàyyi ay góor ay jigéen laa fi bàyyi waaye lañuy doon jigéen taxawaay góor lañuy yor bi borom barab bi waxee loolu ku nekk xam na ni Kilab Aydara moo ko mujj bi soxna Fatou Gueye déggee loolu waajuru soxna Salman dafa dem jël ay libidooram lépp lu amoon si alal daal di jàpp si loxo sëñ Kilab jàpp si loxo soxna Salman bi mu ñëwee ba si ku tedd ki daal di raam bi mu raamee daal di jël lépp jébbal ko mun ko soxna Fatou Gueye lii loolu si jublu mun ko Kilab mi laa bëgg mu taxaw borom barab bi nee na mu xool si kaw daal di xool si suuf daal di Kilab gisuma ko sama ginnaaw soxna Fatou Gueye jàmbaar nga lool waaye Kilab gisuma ko sama ginnaaw waaye daal di joxoñ soxna Salman di Salman mi gis naa ko sama ginnaaw kon la waxoon lépp àdduna teg nañ suñu bët li sëñ Mbaye ngoo wax nag nga am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko da koy gën borom barab bi dafa waxoon ni na ngeen xam seen bopp ndax yéen da ngeen a bàyyi ko si ñaari leer ndey di liggéey baay di liggéey fii rek la am daañu nag ku taq yaa taqal sa bopp mu matale lépp nag àdduna ak àllaaxira borom barab bi waxoon na ni maa ngi àdduna maa ngi barsàq maa ngi àllaaxira li anna dunya wal aaxirati wa barsàqun sawaa'un inda rabbi xaysu kaana abdullahi falillaahi waxaan ni tamit ni Touba mi ngi tàmbale suñu buntu penku jeexee suñu buntu sow sa borom ni ko mboolem ñi nga xam bind naa leen ñu war a dem aljana ñooñu ne dinañ am yitte ñëw siyaar si la moo tax mu waxal boppam ni wa man araada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sarihan képp koo xam ni sa namm ginnaaw sa bakkan nga fatu ji àjjana ne dawal nga ñëw fi ñun waaye lam tëjee muy daj lépp mooy aljannata xaddan kaanat fi yaddi àjjana ëllëg suñu loxo bi lay nekk borom barab bi ma wax la aljannata xaddan kaanat fi yaddi dawtul mu ni wala li ahadin siwa man maxanaa li rabbihi ila duxulil jannati déet ki nga xam ne ànd na ak man te ànd gi yàlla lal ko ànd ko dina ko wamat ba yóbbu ko àjjana kon lépp a ngi nii àdduna ak àllaxira da ko Cheikh Ibra waxoon ni ko gërëm guñu yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji moo tax borom barab bi dafa wax ne olof de dafa wax bu yàqu olof dañuy ñaar a xam mu ni loolu wax bu yàqul nee na ñett a xam ñu ni ko ñett ñi kan ak kan la mu ni xam naa sëñ Bamba xam na Cheikh Ibra xam na nee na bu sëriñ bi ne illaya xaadalaahu maalam yëkkuni wala yëkkuni abadan li mumkini si jaawartu moom moo ko laajal boppam ñi mu toogaloon ni kan ngeen defee ni moom lay wax si abyaat yi ñëpp ni tekk di ko déglu mu ni ko sama jëmm jee tax muy wax kenn musa at jamono Rasulullah feeñ sa biir borom barab bi ne sëriñ bi musa am lool te sëriñ bi wax na ni zimaamul wara asri ladallaahi fi yeddi waaye del si wax ni zimaamu kulli lanbiya wa lawliya bi yeddi raïsi bi yeddi ahmadi raïsi lawliya ku tedd ki ñëw ba daal di fedd loon ni inni xaatimu nabiyyiina fi dunya waaye nag wa imaamul mursaliina fi laaxirati xaatimu nabiyyiin la wax comme ni ko sëñ Mbay waxee ñu bëri dégguñu laa nabiyyi wax di ama ba ab yonent bi del soit sama ginnaaw bi mu dikkee waxul ni ab yonent bu bees laa dane ko dooneel muhammadu rasulullahi moo del siwaat doon muhammadul mahdi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu